رمنا شكور الذي بالكاف والنون ما شاء يفعله من باد ومكنون. macha allah njàng mi neex na lool waaye kuréelu IA la intelligence artificielle buy daaj ay xasida di kuréel lii nag mën nañoo laaj ba xam duñ dem ba ci kanam IA ci wàllu kuréelu xasida yi mu wuutu jàngkatu xasaayid yi muy ñiy kuréel wala ñiy rajas laaj bu mat a laaj la waaye nag laaj boobu man dama koy méngale ak ku laajoon sama yenn doomi bàjjan yi wala yenn buso yi ku mel ne sëriñ Moustapha Abdou Latif sëriñ Ibrahima Khalil sëriñ Moustapha Absa sëriñ Jili Kebe waaye ku mel ne sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno ak ñu mel ne ñoom ku leen laajoon diggante poulet du pays ginaar dàq jàpp ak ginaar poulet du chair ban moo ci dàq wóor na mën a ñoom liñ lay tontu mooy ginaar dàq jàpp moo gën a neex ndax moo gën a naturel laaj boobu nag incha allah danañ ci dikk waaye danañ dikk ci intelligence artificielle ay njariñam ay loram ci lu jëm ci wàllu njàngum xasida waaye lu jëm ci wàllu gëstu ci xasida yi ak itam lu jëm ci nan la ñuy càmbare xasida yi ba mën koo gën a jariñoo te jëfandikoo jumtukaay yu xarala yu yees yooyu di IA kon incha allah sunu njàngatu tey danañ ci dikk ci laaj yooyu yépp ngir indi ci ay leeral kon bismillah topp leen ma ci sunu ñetteelu épisode jëm ci IA avantage am ak i inconvénient am ay njariñam wala ay loram. nu tàmbali ci njariñul IA ci lu jëm ci jëfandikoo xasida yi lenn ci njariñ loolu mën naa nekk li ñu wane léegi muy kuréel jëfandikoo IA ci ay daaj xam ngeen ne daaj yi nga xam ne mag ñi daan nañ ko daaj naka jekk muy sëñ Mayib Gueye ak waa kër sëñ Masamba yeeg waa Daaru Muxti sëñ Siise ak yeneen daajkat yu siiw yi Gasama sëñ Gasama daaj yi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah moo leen fent ak ñi nga xam ne fent nañ ay daaj xam ngeen ne lu yéeme la ndax léeg-léeg sax daaj yi day neex yéeme ba nga xam ne da ngay jàpp ne xëy na yàlla moo leen ko sol rek waaye nit nan la mën a fent daaj yu neexe noonu ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi lu yéeme la tey jii nag am na jumtukaayu xarala yoo xam ne muy intelligence artificielle mën nañoo may ñu indi ay daaj yu yees jumtukaay la bu nit mën a jëfandikoo ngir mën a fent mu dimbale ko ci fent ay daaj yu bees rawatina nag li nga xam ne moo fi nekkoon xëy na lenn ci jafe-jafe ndax lenn ci jàngkat yi seenum njàng koo xam ne tàmmul xaside yi meenul xaside yi ngir nga mën a xam dëgg-dëgg li sëriñ bi wax ci kàddu yu leer kàllaama gu leer ak maxaarijul xuruf bi mu war a àndal am na ci jàngkat yi ñoo xam ne nañ koy indee xëy na mën naa am lu ci des dëgg la bari na jàngkat yoo xam ne danañ indi bayit yi ci anam goo xam ne dana neex a dégg dana neex ci nopp waaye itam ab arab wala keneen ku jóge bitim réew danga ci mën a am loo ci dégg IA nag moom mën nañoo may ci fànn googu mu indi ci ay ndimbal nekk jumtukaayu buñ mën a sukkandikoo ngir defar ngir yeesal ngir indi ay daaj yu yees. rabbi bima yashrahu al-adhan qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa حمدي لرب كريم لا شريك له
وصدري اليوم نورا ساطعا ملأ محمد صلوات الله في أبد. loolu mën naa nekk njariñ te laaj bii ma doon laaj muy intelligence artificielle ndax dana mën a wuutu ji jàngkat yi man li may wax mooy déedéet, ndax misaal mi ma ci doon joxe léegi rek xam ngeen ne poulet de chair soo ko joxee sama bokk yooyu ma doon tudd danañ ko jëfandikoo, waaye suñu amoon poulet du pays muy ginaar dàq jàpp moo leen gënal. jàpp naa ne li nga xam ne mooy lu naturel muy nit ñuy jàng di kuréel li ci nekk ci pas-pas ak xaal bi ciy nekk, loolu dara mënu koo weccu, ab machine mënta defar lu ko mën a wecci. kon jàpp naa ne li machine defar muy IA mënees na koo dimbandikoo, waaye du fi mën a jële mukk ndax faaw li nit di def di ko def ci passion, di ko def ci xaal, di ko def ci pas-pas, faaw mooy dàq ci nopp, mooy dàq ci dégg, mooy dàq ci kuréel li nga xam ne moom la IA togg. صل صلاة تجمع الخيرات مخجلة دلائل الخيرات صل صلاة تجمع الخيرات مخجلة دلائل الخيرات يا مغنيا يا جامعا أغنيه تا بما جمعت لي كما أرضيت. waaye teewut nag ni ma ko waxee mënees naa dimbandikoo IA ci yenn yi ngir mën a defar ay daaj yu yees ak lu ni demee, wala ngir mën a améliorer ci maxaarijul xuruf ak yu ni demee, ngir mën a daaj yoo xam ne dana indi baadi yeeg maxaarij beeg lépp li mu àndal ba ku mën a doon nga mën a dégg li sëriñ bi wax ci bayit yi. loolu mën naa am njariñ lool. ci njariñ yi ñu IA mën a indil itam ci xasida yi bokk na ci wàllu gëstu, wàllu recherche, ndax léeg-léeg ñu bëgg a xam baat sàngam wala ay waat sàngam ñaata yoon la dikk ci xasida yi, wala yan xasaayit la ñëw. lu mel ne ki ci misaal man comme ñaare lu ci ëpp bis bu set damay jàng rabbi bi ma yashrahu ak ikfini, danaa taseeg yaa malikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jami al wara yaa hadiyan radaa ci rabbi bi ma yashrahu. danaay taseeg itam ci ikfini yaa malikal mulki lii wasaata duna jawan fil mulki wal malakuti dëhra yàllahu. léeg-léeg danaa bëgg a xam ci yeneen xasaayit yan la nekk. loolu nag jàmbaar ji fi nekkoon di Sëriñ Moustapha xasaayit te wuy ji boroomam ci koor gi chahru ramadan ci guddig laylatul xadar, ñu ngi profité sax di ko rendre hommage, di ko delloo njukkal, di ko ñaanal suñ borom yokku ngërëmam, yokku njéggalam, yokku yërmandeem ci moom, di ko ñaanal suñ borom fayal nu ko ci barkeb maamam Cheikhul Khadim. Sëriñ Moustapha xasaayit moomu xam ngeen ne lu bare bari ci liggéey yu mel noonu ci wàllu gëstu moo ci spécialisé woon, moo ci ràññeeku woon ba sax ci année 80 yi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké am na liggéey bu am solo bu mu ko ci defloo woon. man bi may nekk étudiant daanaa déglu waa Hizbut Tarqiyyah di jàng ay daaj yoo xam ne ay bayit la yoo xam ne dañoo bokk te nekk ci xasaayit yu wuute, te Cheikh Abdoul Ahad liggéey la woon ci Sëriñ Moustapha xasaayit mu dajale ko. lu mel ne ay bayit yoo xam ne waaja xëni la tàmbalee, wala bayit yoo xam ne am yan xuni la tàmbalee, wala yeneen ak yeneen su ma juumut. kon liggéey boobu liggéey bu réeréy bu am solo la woon. xëy na dinaa ci dikkaat sax ci Sëriñ Moustapha xasaayit ci liggéeyam boobu nan lañ ko war a jariñoo ci xarala yu yees yi tey. kon IA moom mën nañ ko jariñoo ci noonu, nga def ba nga xamante ne am plateforme yoo xam ne baat sàngam ci yan xasaayit la ñëw, wala bayit sàngam ci yan xasaayit la ñëw, mu andil la xasida yi ñëw li ci sëñ bi wax ci bayit woowu ak lu ni demee. loolu mën naa am njariñ lool, te bari nañu ci liggéey suñu jamono ji ku mel ne Sëriñ Abdou Aziz Mbacké Majalis ci plateforme kàggu bi muy taxawal, ñu ngi ci liggéey boobu. lu mel noonu incha allah dana taxawi ak waa Murid Pro ak ñeneen.
incha allah balaa yàgg ñooñu danañ fexe ba jumtukaayu xarala yi ñu mën koy jëfandikoo ci wàllu gëstu ci xasaayid yi. leneen itam njariñ mooy nga bëgg a defub xutba wala nga bëgg a defub conférence bëgg am ay référence yoo xam ne su dee ci alxuraan moom léegi IA mën na koo joxe ci lu gaaw ay hadis ay référence ci hadis moom it noonu waaye mën nañoo fexe itam ba plateforme yi di proposer ay référence ci kuy def gëstu ci thème sàngam maanaam lu mel ni nga ne damay gëstu ci baatub xidma yan bayit la ci sëñ bi indi baatub xidma mu indil la xasaayid yi indil la bayit wa indil la contexte ba ak lam fay firi loolu xam ngeen ne lu am njariñ la. wala nga ne damay gëstu bëgg a def conférence ci wàllu muñ lan la ci Sëriñ Tuubaa wax yan xasaayid la baatub muñ ak sabru ñëw loolu lépp IA mën na la koo indil ci lu gaaw ci daanaka ay seconde wala ay minutes yu gaaw kon loolu njariñ lu rëy a rëy la. Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. ma dikk kon ci lor yi nga xam ne mën naa juddoo ci IA jëm ci xasaayid Sëriñ Tuubaa yi xam ngeen ne ni ma ko waxee am na ñoo xam ne nooni tasawuf lañ jubluwuñ Sëriñ Tuubaa ñooñu nag luñ mën a def ñi ngi koy def rawatina jëfandikoo ak jumtukaayu IA ngir sosal ci tuumaal ci jéem cee yàqal yoonu murit wala jéem cee yàqal waa tasawuf loolu nag nañ ko foog nañ ñaawal sunu njort xam ne attan nañoo jëfandikoo IA ngir tëgg ay bayit génne ko wane ne Sëriñ Tuubaa ko bind te fekk Sëriñ Tuubaa jegewut laalewut te ñoom lañ cay jublu xëy na mooy luy dëgëral ñoom la ñuy tuumaal yoonu murit ak di ñu ko sosal indi ay bayit ne yéey moo koy firndeel kon bum ñu bett mukk ëllëg ak si biir ñu génne fi ay bayit yoo xam ne wala ay xasida yoo xam ne léeg-léeg mu xaw a nuru istilu sëriñ bi te loolu ay noon wala ay nit ñoo xam ne safaana leen tax a jóg ñoo koy jël jëfandikoo IA tëgg ci tëggin yoo xam ne mën naa nax ñenn ñi ngir rek tuumaal sëriñ bi ngir ñoom firndeel lañu bëgg firndeel ci ay sos lu mel ne ki ñu indi ay mbind yoo xam ne ñoom li ñuy wax naan sëriñ bi nee na mooy yàlla wala taalibe mi dañ naan mooy yàlla wala nangam ak ki nangam loo xam ne dana jalgati tawxiid wala yu demee noonu yooyu yëpp nañ foogu ci xam ne ëllëg ak si biir ñi nga xam ne ab safaana leen tax a jóg ngir dëgëral seeni sos ak seeni tuuma attan nañoo jëfandikoo IA ngir tëgg ci tabax ci ay bayit moomale ko sëriñ bi te fekk sëriñ bi jegewut laalewut kon loolu lépp ay lor la yu mën a juddoo ci technologie xarala yu yees yi di IA ma dikk kon ci ban taxawaay lañu war a am kon ma dikk ci ban taxawaay lañu war a am ak ban liggéey moo nekk ci sun kanam ngir gàttandu mën a jariñoo IA waaye mën a mucc ci ay loram wala boog teg ay jumtukaay yoo xam ne lor bu mën a jóge ci IA itam ñu mën ko dékku loolu maa ngi doon tudd Serigne Moustapha Xasaayid léegi liggéey bu rëy bi mu liggéeyal yoon wi ak diine ji ci mbindi Serigne Touba yi am na ñu mu waxtaanal ba lu ci bari ci xam-xamam boobu jox na leen ko am na ay interview yu mu def am na ñu bare bari ñoo xam ne jëli nañ ci moom ay delluwaay ci lu jëm ci mbindi Serigne bi yooyu yëpp nag kon base de données la bu am solo boo xam ne liggéey bu mu fi bàyyi la ndono lu mu fi bàyyi la loo xam ne muy njabootam gu yaatu gi muy taalibe yëpp war nañoo mën a jëfandikoo liggéey bu rëy boobu mu liggéey ci xarala yu yees yi
ci alimenter IA yi ak loo xam ne dana mën a authentifier li sëriñ bi bind ak li mu bindul, dana ko mën a leeral ba nga xamante ne xeeti plateforme yoo xam ne loo fa dugal rek dana la mën a wax ba xam lii sëriñ bee ko bind wala bind ko. lu mel ne liggéeyu sëriñ Moussa xasaayit boobu, ku mel ne sëñ Abdourahman Darul Muxti, ku mel ne ñi nga xam ne sëñ Ibrahima Khalil Mbàkke mu sëñ Moussa Absa nga xam ne moom it ku spécialisé wu ci wàllu xasaayit yi, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari lañ macha allah, sëñ Abo Basiru Moor ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Ahmadou Darul Muxti, liggéey ñooñu nga xam ne am na lu ñu xam ci li sëriñ bi bind ak ni muy binde, léeg-léeg sax ñu xam ba sëñ bi lii kañ la ko bind, ci yan période la, yan jamono la. loolu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne wares na ko man alimenter ay base de données IA di ko jëfandikoo ngir ñu dem ba am plateforme yoo xam ne lënt moo mën a am rek ci xasaayit Sëriñ Tuubaa ba xam lii sëñ bee ko bind wala bind ko. plateforme yooyu ci IA ci lu gaaw mën laa wax lii sëñ bee ko bind wala bind ko. te yaakaar naa kër xasida yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko taxawal dénk ko waa Hizbut Tarqiyyah ñu tabax ko liggéey ko, waaye mu dénk leen yor ga kër xasida yooyu nekk ca université Touba bi, jàpp naa ne ñenn gënu leen a placé comme institution ngir mën a saytu liggéey bu mel noonu, ndax mën nañ koo yaatal boole ci ñi ci war a bokk ñëpp ci ay boroomi xam-xam ñi ma fi tudd ak ñi ma tudd, ku mel ne sëñ Jilim, sëñ Cheikh May ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp géeju nañ ci xam-xamu xasida Sëriñ Touba yi. ñooñu ñu boole leen ci sëñ Alaaji Mbàkke nga xam ne moom it kenn xamut li mu bind nu mu toll ci bariwaay ak xam liggéeyu Sëriñ Tuubaa boobu di xasida yi. kon ñooñu ñëpp daal Fathul Fata boobu di kër xasida yi, yaakaar naa liggéey boobu suñ ko taxawalee wuuti ci yoon wi yëpp defal ko sëriñ bi, ndax institution la bu sëriñ bi ci boppam taxawalal boppam Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci biir université Touba bi, kon am na caractère officiel. liggéey bu mel noonu yaakaar naa dara waru ko jiitu ci seenub liggéey, muy defar ay plateforme di jëfandikoo xarala yu yees yi di jëfandikoo IA ngir képp ku amati am lënt ci lu sëñ bi bind ak lu mu bindul, soo adressé woo ci ñoom, soo demee ci ñoom ñu wan la koo leeral, dugal ko en ligne sax ci ay plateforme yoo xam ne nit fu mën a nekk dana mën a jokkoo ak ñoom, wala dugal li nga bëgg a laaj ci plateforme yi am ci sa tontu ci lu gaaw te jëfandikoo IA. kon loolu taxawaay la boo xam ne war nañ cee taxaw. leneen li ci desit mooy ñii mool xasaayit yi di ko tasaare, ñooñu itam lii ma wax war nañ ko mën a def itam ci kër xasida yi, mécanisme yoo xam ne képp ku bëgg a moolati téereb Sëriñ Tuubaa, sëñ bi joxe ndigal incha allah ci ñuy jaar foofa, xëy na ay hologramme wala luñ mën a jëfandikoo loo xam ne daal dana wéral ne taalibe yi ñoom suñuy wecceeku xasaayit Sëriñ Tuubaa yi, xasida yi wér a wér yoo xam ne topp nañ ko ba mu set wicc ci njuumte yoo xam ne nit ñi ñoo ko ci def suñuy sotti wala suñuy mool wala suñuy bind suñuy sottiwaat. loolu lépp ñu am kuréel goo xam ne te liggéey bu mel noonu am na luñ ci tàmbali woon ci projet Karaamati Xattu Yaddi bi nga xam ne Sëriñ Xalilum sëñ Moustapha Absa ak man mi sëñ Abo sëñ Mbàkke Abdourahman ak yeneen bokk ñoo ko seqoon di ko liggéey di topp xasida yi, te liggéey boobu yëpp incha allah lu ci bari ma nga ca kër xasida yi, te loolu mën naa am njariñ ci lépp lu ñuy génneeti léegi muy privé yi nga xam ne dañuy dem ci imprimerie yi di éditer ay xasida di ko wecceeku. ñooñu ñëpp war nañoo mën a am ndigalul di jaar ci commission bu mel noonu, commission scientifique boo xam ne dañ leen di loger ci kër xasida yi, yaatal ko ubbi ko ba ñëpp bokk ci ñi ci war a bokk. su ko defee kuy moolati dem ci ñoom ñu mën laa teg ci yoon wu leer woo xam ne la ngay génne dana wér ne lii mooy li sëriñ bi bind. su ko defee itam ñun taalibe yi suñu amee mécanisme yooyu danañu yombalal ñu mën a xàmmee yan la ñu war a wecceeku ak yan la ñu warta wecceeku. su ko defee itam li ñuy dooleele ndigal loolu ak liggéey boobu mooy di taamoo wecceeku xasida yi nga xam ne authentifié nañ ko ba mu leer ci ne lii moom lu sëñ bi bind la, waaye lu ñu topp la itam ba mu wér cëng. loolu daal yaakaar naa suñ ko defee danañ mën a mucc ci bépp lor boo xam ne noonu yoon wi noonu tasawuf yi danañ ko bëgg indi di jëfandikoo jumtukaayu IA
mu doon yat wuñ ñu bëgg a xeexe. kon nag ginnaaw Serigne Touba moom yàlla jox na ko ci ay ressources humaines ci ay woroomi xam-xam ñoo xam ne lu ñee gas ci ay kàmbu yuñ ñu bëgg a gasal ci suñ kanam ngir ñu sërëx ci am na Serigne Touba ay ndaw yoo xam ne lu ñu war a jàng ci informatique ci nouvelle technologie jàng nañ ko te ñoom it lu ñee gas danañ ko mën a suul ba yoon wi benn pakk du ci nekk par rapport ak li ñu war a ni ñuy jëfandikoo xasida Serigne Touba yi. kon lii laa leen andiloon tey ci éclairage yu ak leeral bu jëm ci IA njariñ yi ak lor yi di leen jox dig daje ci beneen vidéo bu jëmaat ci IA waaye jëmaat ci beneen tam incha allah di leen gërëm di leen sant ci topp bi leen ñuy topp. salaatu wassalaam ala rasulillah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. daarul himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu